mbokk mi ñu ngi lay baaxe jàngale boo xam ne mi ngi jóge ci yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ñu bari duñ ci bàyyi xel bari na ku yàqule te xamuloo ne yaa ngi yàqule te yëguloo ko bari na koo xam ne yaa ngi dugg jàkk te boo jullee ba pare dañuy wax ne sa julli salaatuhum tudduwaa ka tayyi sow bi ñu wax ne sa julli dañ koy lem comme nu nu lemee rek yére dóor ko ci sa kanam bu ko defee nga dellu daal di perte am nag rëbbu yàlla bu fekkee ne tuubuloo li ngay def te bari na ñoo xam ne ñu ngi def loolu te jàpp ne ñu ngi sellal te fekk ne musiba rek la ñuy jëlee ci bu nu duggee ci jàkka yi moo xam jàkka la moo xam zawiya moo xam jumaa la fokk nga bàyyi xel ne boo fa duggee dafa mel ni sa boroom nga toogal yonent bi waxoon na ne dina ñëw ci jamono boo xam ne boo duggee ci jàkka yi da nga leen di gis ñu toog def ay kuréel di waxtaan mbiru àdduna rek lan fay waxtaan mbokk mi boo ñëwee ba dugg ci jàkka defe woon naa ne waroon nga mën a jëm ci jàngal xuraan wala nga toog di xaar julli wala ngay zikkar waaye dugg jàkk nag di waxtaane mbiru àdduna la ca làmb ja la ca football ba la ca yeneen yu demee ne ci mbiru àdduna ci politique ak lu mën a doon ngeen toog di ko waxtaane def ay kuréel nga xam ne ñi xamante fee mooy toog fee ñi toog fee ñuy waxtaan kenn ku nekk mel ni sa kër nga nekk te yonent bi nee na ñooñu moom faale wun yàlla ñooñu dañoo ñëw ci jàkk ji rek waaye respecté wun yàlla ndax tey boo toogoo nag kilifa rek ci réew mi di nga ko jox orma waxantuma laak nga toog ak buur bu doy ni yàlla yonent bi nee na ñooñu jarunu toogal nee na booy wër tamit ñoo xam ne danoo sori yàlla seetal ci ñooñu mu wax ne ndax ñooñu amunu jukko amunu yar ndax ku toog ak buur bu mel ni yàlla da nga war a concentré wu ci nga toogal mu ne ñooñu kenn du leen nangul naafila kenn du leen nangul farataak naafila kenn du leen ko nangul ndax seen ñàkk teggin moo tax mu ne bu fekkee ne tuubunu loolu rëbb yàlla lañ ci am ba mu waxee loolu sax Abdullah ibn Abbas wax na ko benn wax daf ne ko ndax sax mayun fa nit muy wax sax yenn yi nga xam ne mënula ñàkk yonent bi tontu ko ci wax ju rafet ne ko daal li ma la mën a xamal daal yow Abdullah ibnu Abbas mooy ku toog ci jàkka daal yaa ngi toog ak yàlla wegal sunu boroom bu ko defee danan la weg fa tabarakallahu loolu la yonent bi daal di wax Abdullah ibnu Abbas sax topp na ko tolloog fukki weer ak ñaar naa ferme di ko laaj yonent bi di gën a taral di wax ne jàkka daal du waxukaayu mbiru àdduna fu nuy jaamoo yàlla la fu nuy teewloo sunu boroom loolu nan ko bàyyi xel bu baax te xam ne fa tabarakallahu ku koy def nan ko moytandiku beneen bi mooy nanu moytandiku di reetaan ci biir jàkka beneen bi mooy nanu moytandiku di reetaan ci jàkka ndax reetaan ci jàkka dafay jural nit lëndëmaayu bàmmeel wa daxku fil masjid zulmatun la daa qabrin ñu wax ne reetaan dafay jural nit lëndëmaayu bàmmeel mbokk yi nan koy moytandiku ci jàkka yi ci jumaa yi ñu bari dañuy waxtaan bay reetaan fekk seen lëndëmaayu bàmmeel rek lañuy daal di yokk beneen bi ci des mbokk na nga moytandiku di tàccu ci jàkk dañ koo tere tàccu ci jàkk dañ ko tere jàkk kenn du ci tàccu su ngeen Alaaji Abdul Aziz ban ko defee ca woote ba mu woote woon dégg ngeen li mu wax te ñun ñëpp ci waxinam mu ne ñun ñëpp kenn yaruwu ci parce que bu nu yaru woon du nu tàccu ci jàkko ji moo ne moom de tàccuwul waaye xam ngeen ne mbaaxu Alaaji Abdul Aziz bëggul kenn gis boppam
ne yow lay waxal moo tax mu dugal ci boppam te moom xam na ne moom du tàccu ci jàkka kon nag booy tàccu xëy na tàccul ca conférence ba tàccul fu la neex waaye nag ci biir jàkka ñuy wax ñuy tàccu man koy moytandiku bëggunu ko fa jàkka daal zikrullah rek lan fa soxla ak jàng alxuraan lu dul loolu sàkk woon ko ci yow ñu wax ne yii nag nga xam ne mooy lenn ci li la mën a indil rek soo ko moytandikuwul la nga jaamu woon yàlla yépp balaa ngaa génn jàkk ji da nga koy perte day mel na rek ay matt yoo xam ne safara da koo tiim di ko lakk ba mu doon dóom bokk yi bari na ku dugg ci jàkka génn lu mu liggéeyaloon yàlla yépp yàlla nangu ko ngir dafa ñàkk teggin ci biir jàkka ji te ku ñàkk teggin ci biir jàkka yàlla nga def muy ñàkk teggin xam ngeen ne fii ñun sunu réew yi nit ñi dañuy dem ba dañuy miin jàkka yi ba lu leen neex la ñuy def ci biir orma bi dafay xaw a des loolu nag ñu laayante biir ci fa tabaarakallaahu ko defee loolu rek lan waxoon ne dina ñëw di ko fàttalanteeg yéen gën na yaatu waaye yii nag ñoo ci ëpp danger waaye yii nag moom moo ci ëpp danger moom mooy yi nga xam ne moom dañuy wax ne boo génnee boo moytandikul yii moom soo génnee moom dañuy wax ne fanqalabu li ahli ghaibin dellul ci sa kër waaye nag yëgal ne fii amoo fi benn julli bu nangu jël julli ji dóoraat ko ci sa kanam ba pare di la rëbb mu ne boo ko tuubul tuub ju wér boo demee fa yàlla da nga ko rëcc jàkka du fo juma du ay fo zawiya du ay fo nanu delloowaat orma jàkka yi nanu delloowaat orma yàlla subhanahu wa taala nga xam ne wànna al masajida lillah fala tad'u maa allahi ahada ba beneen yoon ñu indil leen beneen njëriñ seen mbokk Oustaz Socé Ndiaye la woon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yàlla na nu yàlla nangul sunu jaamu yàlla yi yàlla na leen ko yàlla nangul ko jullit yépp nag ci àdduna wasalaamu aleykum wa rahmatullah